salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum askan bi salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ngeen ñu suivre un peu partout à travers les réseaux sociaux su may wax loolu maa ngi ciy jiital waa Dak Médina tey dañ ñëwoon seet si Pape Alioune Diagne mu sol casquette yu bëri ñu xamee ko ci président ASC Jekko ASC bu mag bi li may wax ne waa jàppaloo la ñu bañ a dégg nekk aussi coordonnateur bu collectifu président ASC yi il est en même temps aussi personne morale benn association bu tudd Doomi Médina Dekkil Ngor ñu ñëwoon bëggoon waxtaan un peu ci sport bi un peu ci politique bi un peu li nga xam ne moom mooy jafe-jafe waa Médina Pape Alioune Diagne waa Dak Médina ñu ngi lay jaajëfal mi ngi ñu nangu recevoir waxtaan ak ñun ci problème yi nga xam ne moom mooy problème yi jànkontoo waa Médina salaamaaleykum. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Médina maa ngi nuyu ñëpp Pape Alioune Diagne président ASC Jekko effectivement coordonnateur du collectif des présidents d'ASC et en même temps personne morale Doomi Médina Dekkal Ngor mi nga xam ni c'est un mouvement bu ñu lancé il y a pas longtemps yàgg nañ koo mbébét sax waaye dañ koy soog a lancé officiellement donc maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Dak Médina di nuyu askanu Sénégal di nuyu diaspora bi aussi parce que ñi ne ci biir li ñuy sentir rek di ko yëg ñi ci biti ñoo leen koy gën a gis ñi ne ci diaspora bi tey jii nii da ngay toog jàkkaarloog Médina bëri lu leen naqari ñu ma ci woo di ci waxtaan ak man donc moo tax tey ma am courage wu fas yéene leen taxawal teewal leen ba fi sama mën-mën yam incha allah. mais Pape Alioune Diagne plusieurs casquettes lu tax. waaw xam nga dafa am loo xam ni yàlla moo koy def ci nit man bi ma nekkee xale ba léegi musuma xëccu dara damay dund naturellement ñi ma war a jox cër ma jox leen ko et puis bàyyi li si des ak suñu borom mais dafa am nag loo xam ne moom suñu borom rek moo koy def donc doo xam lu mu doon mais da nga ko koy nangul te xam ni voilà nit mënul dara yàllaa mën lépp donc loolu moo ma yóbbu tey jii nii et puis ñi ma nekkal aussi xam nañ ni man dëgg rek moo ma ñor nitu dëgg laa nit ku déterminé wu laa du ma wiiri du ma changé du ma jàpp tey bàyyi damay jàpp dara rek gëm ko te loolooy sama dund. On va commencer par le sport fan yi gis nañ ne nawetaan mi ngi waaj a commencé année yi passé amul ban wàccaay ngeen ci am yéen waa Jekko yéen koy préparé est-ce que da ngay nekkaat président pour remplir. waaw bon je vais commencer d'abord par ci commencement nawetaan bi administrativement les responsables yi ne ci Jekko dem nañu réaffilier équipe bi donc loolu c'est une phase après nag li des mooy maanaam structure dirigeante yi war a woote aussi ñu waxtaanee affaire bi parce que xëy na conditions yi ñu daan fubalee amatul donc war nañu waxtaan ba xam ci yan conditions la ñuy fubali jee. def ngeen AG ba pare. comme daaw nawetaan amul ren defuñu woon AG dañu def renouvellement de bureau. continuité voilà donc loolu la ñu def renouveler suñu affiliation. gis nañ nawetaan dafa bëri problème. nawetaan bëri na trop problème bëri na violence bëri na coono yéen ñi nga xam ne ay président d'ASC ngeen gis nañ ne pratiquement liñ ciy gagné bu dul satisfaction morale bëriwul li ngeen ci dépassé xaalis amul fenn fu muy feeñ est-ce que jotul ñu toog repenser waat les nawetaan. effectivement mooy li ma wax nii mooy que ni xam nga lu nekk par phase la biñ ñu yónnee lettre d'affiliation bi pour ñu renouveler ko ñi ko war a dox nañ ko à ma présence ñu waxtaane ko ba d'accord nañ dañuy réaffilier mais pour ñu dem di fubali ak yooyu je crois que ni structure dirigeante bi dafa war a woote nit ñi waxtaanee ko parce que vraiment y a des choses à régler yu bari parce que nawetaan tey jii nii angle bi ñu ko doon gisee ñu ci bëri gisatuñ ko les personnes responsables dëgg-dëgg kilifa yi tey jii nii am na beneen gis-gis bu ñu am ci nawetaan donc tey balaa ñu naan nañ ko commencé waat waroon nañu gisee waxtaanee ko ba nga xam ni incha allah buñ ci demee même buñ ci amatul lañ ca daan am au moins ñu am ci le minimum quoi pour mën a sensibiliser le nombre de personnes yi fay dem te loolu je crois que ni autorités yi séq nawetaan incha allah ñu ngi ciy bàyyi xel et war nañ gisante balaa boobu. Il y a des gens qui m'interpellent me posant la question de savoir xaalis nawetaan
fu muy dem. waaw loolu man question sax bu may poser la mais mooy li ma wax rek mooy dafa am ay wax yoo xam ni Sénégal nag dañu baaxoo léegi fu coow jibee rek ñu daw ci presse bi ci média lu ne la ñuy siiwal ci mbedd dafa am wax yoo xam ni mën nañ ko wax ci mbedd am wax yoo xam ne dañ koy waxtaanee ci néeg parce que bu ñu jëlee nit jiital ko ne ko yow yaa diriger peut-être le mouvement nawetaan à Dakar wala au Sénégal loo ciy wax war ngaa dem fexe ba gisanteeg moom mu leeralal la nga war a dunde nga bañ a def erreur naan dégg naa comme yàlla def na ni moom gisantewuñu ma ak moom pour wax représentant bi ñu yabal foofu ci zone bi gisantewu ma ak moom pour mu wax ma ni gisante na ak moom donc je may préférer rek pour bañ a wàcc ci ligne bi ma mës a nekk man mooy ma xaar ba ñu gisante pour ma mun ci am lu leer mais xam naa ni daal nawetaan am na xaalis am na problème mais yooyu yëpp comme maîtriser wu ma ko bugguma ci sori di tooñ wala may wax lu ma xamul. j'ai appris que nawetaan fan yi am nañu benn sponsor bu bees def naa XBet la bu dugal ay millions plus d'une centaine de millions yëg nga ko. effectivement contrat bi yónnee nañ ma ko en rapport avec les avocats yi nekk fii ci Jekko parce que aussi nit ku nekk da nga koy jox li mu moom ñi fi nekk yónnee naa leen correspondance bi ñu xaar ñu tontu ma ci pour nag ma rassembler kilifa yi Jekko parce que Jekko différence am ak yeneen ASC yi mooy pénc la boo dëkkee ci pénc fekk loo xam ni say maamaati maam wala say baay ñoo ko sancoon balaa nga ciy jël benn wax dégg naa ñu naan la yow ba tax ngay jël ay risque di wax loo xamul da ngay sànk sa bopp musumaa jël responsabilité biñ ma falee président imaamu koñ bi laa njëkk a dem seeti bu pénc mi yëgal ko ni ko fayal nañ ma président te dama bëggoon nit ñëpp ñu booloo ñu ñaanal xale yi pour que li ñuy dem ñu def si jàmm jooju du dem jëli coupe bi mais mooy ñu mën a bokk ba mu jeex te du ñu am benn tolof du ñu am benn métit buy dal koñ bi te loolu moo doon sama objectif parce que ni nga bëggee coupe xëy na yeneen koñ yi noonu lañ ko bëggee coupe mais au-delà de coupe bi mooy nañ ñëpp foo di ree ñu nekk ci jàmm. c'est l'esprit nawetaan. voilà. malheureusement dañu gis ne loolu prévalent tout maintenant parce que bi ñuy créé nawetaan peut-être loolu moo doon esprit bi mais malheureusement maintenant adversité bi dafa jël au-dessus de sportivité bi yéen ñi nga xam ne vous êtes des dirigeants. est-ce que loolu bokkul seen responsabilité ngi gën a ñaaxaat xale yi ñu xam ne affaire bi foo la c'est un jeu que les gens le sachent parce que y a quelqu'un qui me disait que dafa mel ni léegi problème bi mooy dañu amatul de grands dirigeants qu'est-ce que vous allez répondre à ces personnes-là. waaw dafay dellu siwaat rek ci li ma waxoon maanaam koñ dafa am structure am pénc am histoire nit boo bàyyee say tarix sa cosaan dem di wuti leneen toujours ci problème ngay dëkk parce que dëgg du lu dul dëgg du yàgg li war a tax tey jii nii ñu delloo si loolu mooy que ni bu ñu seetati ne waa ji millionnaire la war naa mën a nekk président nit mën na nekk millionnaire te du doon un grand dirigeant. donc le problème c'est un problème de choix. Voilà affaire choix la l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Je pense que c'est ça le principal problème dans ce cas. Effectivement. Ok, moi je reviens sur le terrain de l'école de la Médina à savoir terrain Jaraaf. am na problème arrêté nañ travaux yi en tant que président. moom laay interpellé en tant que Médinois moom laay interpellé en tant que sportif moom laay interpellé yaakaaru ne jot na ñu ci trouver solution autour de ce terrain créer benn consensus yéen en tant que président nga xam ne ay voix yoo xam ne dañ leen di déglu la ngeen am légitimité yaakaar na war ngeen ci dox dem gisi parti yëpp ngeen trouver benn entente autour d'une table parce que comme on dit même les guerres les plus fratricides à savoir les guerres mondiales ci table lañ ko mujjee régler est-ce que jotul. Effectivement est-ce que xam nga ni bu dëgg dee dëgg bu weesoo li ñuy réunion ci collectifu président yeeg yooyu c'est la première fois qu'une personne isolée bu bokkul ci loolu laaj ma ci donc ci biir loolu donc ñaari parti sax ñoo ci gën a fës ci conflit boobu muy le maire de la Médina la mairie en tant que telle ak le collectif des jeunes bi nga xam ni ñoom dañu demander à ce que ñu restituer leen seen terrain donc bëri na ñu ci dem def ay pourparlers c'est la première fois ñu laaj ma ci mais man ci li ma waxoon ci collectif président yi mooy man personnellement déjà dama d'accordoon pour ñu def terrain bi mu nekk terrain privé parce que fi Ndakaaru toll defe naa ni yombatul ngay dem ci fenn ci structure bu ñu defaraat ba mu baax nga koy am gratuitement loolu c'est un fait léegi nag ci biir terrain boobu man sama jàngatu bopp laay wax dama gis ni ñaari parti la benn bi mooy dañ ko waroon a defar nañ ko léegi ñi ma dégg ñuy wax un peu partout dañuy wax ne contrat bi baaxul y a des vices de forme et autres
man ma d'accord ak ñoom parce que man sama position mayuma benn doomu Médina le plus petit am lu muy kaas man ma koy xarab parce que dama koy may sañ-sañu ni doomu Médina la maag moom a fi yam àtte. c'est ça être démocrate. voilà donc léegi nag au-delà de loolu ñoom ñooñu di kaas aussi il faut que ñu xam ni médiation pour mu am il faut mu am ay brèche maanaam doo radical ci benn position. te yow da nga sentir ne ñoom dañu radical. dama ko sentir carrément bàyyiwuñu brèche parce que tey quand on parle de na waa Médina mairie bi restituer waa ji xaalisam pour di racheter le contrat il faut que ñu comprendre que ni la population de la Médina ne fait pas 500 personnes comme ñoom ni ñu ko waxee ci pétition bi am na ñoo xam ni football intéressé wu leen am na ñoo xam ne leneen a leen intéressé on peut pas prendre de l'argent bu nekk ci maire bi di ko racheter ay terrain logigul donc tey jii nii lii waxi dëgg mooy dañoo war a daje ñu waxtaan terrain bi defar nañ ko à l'unanimité waa Médina yëpp d'accord nañ ni terrain bi bëgg nañ ko léegi li ci des mooy procédure yi ni ñu ko defee mais les problèmes yu mel noonu ay contrat yooyu dama defe ni c'est juridique kenn du ko waxtaanee ci place publique bi dañoo war a monter dossier waa Médina waxtaanee ko ñu dem justice ñu àtte ñu foofu lañ toll 21e siècle nekkatuñu ci ay toog ci ay koñ di xarab naan président yi dañ leen may 500 000 ak ay yooyu xam nga loolu. c'est on vous accuse. wax nañ ko mu ngi ci média yi mais li tax tontuwuma ci mooy ñi ma man personnellement ku ma xam-xam ni damay faj ay soxla deew ma fenn di ñaanaatu yàlla rek moo ma ko tiim maa ngi ko ci sant yàlla di ñaan mu yokk ma pour ma gën koo mën donc man nekkuma ci position wu ku ñuy guerre mënul nekk. donc c'est un mauvais procès qu'on vous fait. très mauvais mais loolu yëpp da nga koy nangul rek ci ay nit yu engagé wu xëy na wala yu xër wala dara mais dama jàpp ni lépp luy xew ci Médina wax nga ko léegi mooy dañ ko war a waxtaanee en fait Médina loolu mooy vrai problème am tey. vous ne trouvez pas que gâchis la terrain bi yegg dem ba yegg si fii ñu arrêté ko parce que comme on dit ok c'est bien d'aller à la justice mais le temps de la justice n'est pas le temps des hommes ça peut faire 10 ans 5 ans on ne sait pas est-ce que dañ ko war a bàyyi nii mu nekk gâchis ce que je veux dire encore yow waa autorisé nga parce que non seulement président nga mais da nga nekkaat ci collectif bi nga am des présidents nga am fa ndombal tànk am taxawaay yaakaaru ne jot na nga dem ngeen def démarche boobu dem gisi parti yi pour ngeen toog autour d'une table ñetti parti la parce que certes collectif bi am na ci wàll maire bi am na ci wàll mais ki nga xam ne moo ci def xaalisam am na ci wàll ngeen toog à 3 yéen ngeen nekk arbitre vous trouvez une solution pour le bien de la Médina. effectivement man franchement ni nga may waxee question bi sax dafa mel ni da nga ma jox ay solution en fait maanaam question bi ni muy duggee dafay seddal sama xol mooy que ni toutes les guerres finissent sur une table de négociation loo mënti def ci àddina te demuloo ngeen toog waxtaanee ko solution du am effectivement c'est un gâchis parce que defar terrain ba mu toll fii yeneen gox yëpp ñu ngi utiliser seen i biens seen i bijoux ñun ñu nekk ci position bi mu nekkoon ba léegi mais nag bu ñu jógee di wut solution ñi nga xam ni dañoo gëmoon rek ni terrain bi la ñu bëgg régler jóg bu ci ñeneen raxee day tourner te li ci di rax je n'accuse personne damay toog di suivre seen chaîne yeeg yooyu gis ni délégué quartier xëy na li ñuy tudd wala conseils municipaux yi nga xam ni xëy na dañoo nekkuñu en phase avec le maire jóg dugg ci ku nekk di wax di détourner objectif bi. kon y a de la politique derrière. si sama gëm-gëm gis naa ni daal ne xaw ma politique lay tudd wala neen lay tudd parce que man ni ko gars yi di waxee naan ay ñun dañu aay ci politique ak yooyu moom yàlla na ma ci yàlla musal yàlla bu ma ci aay man ndax yooyu moom amul fayda ci man li am fulla mooy Médina moo ñu taxoon a jóg ñu war a def promotion Médina que gars yi nekk ci loolu léegi nag ñoom niñ ci duggee mooy xëy na nag dafa tombé ñoom la neex xëy na yéen a leen fa fekk dugal ko ci presse bi mais dama jàpp ni tey jii nii le grand problème même buñ ci jiiñee maire bi dara les conseils municipaux là seetuñu ci parce que biñ leen fi tegeeg léegi 2014 y a tellement de choses qui se sont passées dañu ñu ci bëri booy Médina yi xamuñu leen te seen rôle moo doon fexe di dem ci gox-goxaat yi di waxtaan ak waa Médina ci tous les problèmes yi nga xam ne tey jii dara duñu bett parce que mbetteel am na mooy bu doon lu ñu teel a réglé la du yegg si fii malheureusement dañu bàyyi ba mu tax ba nii ñu soog a jóg di wax médecin après la mort mais il faut que ñu solution. waaw ça discours bi mosoon naa ko dégg ci yow donc da nga koy recherché waat parce que dem naa ci séminaire fekk la fa nga wax les mêmes choses voilà ça montre que même le ton c'est empreint de vérité bon ñu revenir ci quelque chose am na ñu naan Bamba Fall sa xarit la
Bamba Fall da nga jege ak moom qu'est-ce que vous répondez à ces personnes-là. En fait nit da ngay loyauté bi may wax man moi j'étais dans l'armée nit da ngay loyauté bi mooy Médina mbooloo lañu muy man ak samay rakk ak ñeneen même bu ma voteelul Bamba Fall man dama bugg respecter beneen doomu Médina bi nga xam ni ëppalewu ma ko dara Médina te moom moo fal Bamba Fall je sais que ni truquewul urne bi muy nekk maire dafa voté gagné gars yi def ay caravane di jubilé ñi fi nekk tey jii nii di ko saaga xàmmee naa ci ñu bari ñoo xam ne ñu ngi woon ci convoi di daw neex na ngeen ànd dem ngeen ba ci biir xëy na sax bëggatu leen ànd mais di ko xarab wala di ko jéem a éliminer taxul du nekk maire bi li may wan yow ba tax ni bu ñu demee ci élection ma voteel la j'ai pas besoin topp la di saaga waa jeneen ci dama koy gëm rek sama biir xol te xam ne bu ñu demee parce que man dama wax fan yee ci benn xamatuma ñan la ñu ni ma est-ce que yow da ngaa bëgg nekk maire ma ni ko nii may waxeek nii xalaatuma ko mais am na maire bu ñu fi teg boo xam ni dañ ko jox sas mu war ñu wax ay résultats ci bu yeggee ci cappaandaw ga mais loolu la ñuy xaar bu ñu defalee bilan am bu ñu doyee ñu reconduire ko bu ñu doyatee ñu dindi ko mais bëgg a fal nit mu nekk ci mandat am te nga ni Médina rek nga gëm mais bëgg di ko xarab kañ lay yeggal liñ ko sant. Donc ça c'est l'exception sénégalaise. Ça, tu es bon quand on est avec toi, tu es mauvais quand on est contre toi. Ça malheureusement on ne peut pas changer la politique dans ce pays. C'est comme ça que fonctionnent les Sénégalais. Mën nga wax relation yi nga am ak ñeneen parce que en fait ñi ni dañu lañ ma laaj loolu est-ce que xaritu Bamba Fall nga parce que dañ jàpp ne yow xarit Cheikh ba nga war doon parce que ab foofu nga gën a jege moom nga gën a jegeel les gens dañ loolu moom mooy moo tax pratiquement question boobu dafay revenir toujours xam naa di nga ko dégg plusieurs fois d'ailleurs am nga ay frères ak ay sœurs yoo xam ne sax pratiquement am nañu fa ay ma ne doo ko jàng mais c'est des personnes yu investir trop sur le camp chez le camp de l'autre. CATB. Voilà donc loolu da koy nekk benn loo xam ne daal day jiixi jaaxa ci xelu nit ñi est-ce que mën nga éclaircir. waxuma man ak sama rakk yi ma àndal. ñun Cheikh Ba dañ ko ameel njukkeel suñu mag la. parce que au-delà de ndombal tànk yi mu yor ci àddina yëpp carte d'identité am doomu Médina la sañ-sañ bi mu fi am ñun moom lañ fi am yàlla mooy maye wërsëg may ko wërsëg mu jàpp ni ma jàpp ni yéene na ko waa Médina di leen ci dimbali ASC bii ma nekk président bi def ci sonn lu baree bari la ciy dox. loolu nag moo tax nit ñi loolu mu xaw leen jaaxal dañu gis ne moom doomu non seulement doomu Médina la mais doomu Jekko la nga nekk président Jekko ñu gis la nga gën a proche de l'autre bord c'est ce que les gens disent est-ce que réellement c'est ça moi je n'en suis pas sûr dam la koy laaj. li ma waxoon laay waxaat dama ni sama grand frère la ku sonni ci ASC bi la mais man mosuma dem këram demul sama kër deew ma këram li muy dimbalee ASC bi Jekko la ko dimbalee parce que mooy waree fam fii la taataanee jàngee fi alxuraan màggee fi loolu c'est son rôle bu ñu nekkee ci jotaay moom million la tollool moom lay joxe man 100 000 laa tollool moom laay joxe maanaam nawle la ci man du sama noon sama grand la te ñun ñii ñëpp ñu ko fonk lañ mais nag au-delà de Cheikh Ba li mu nekk doomu Médina ma jàppee ko considération comme ni ma jàppee grand bi dëkk fii muy Madiagne suñu mag nga xam ne il a beaucoup de mérite bi mu amee moyen mënoon na toxu mais musul toxu moo tax sax ñu mën a toog fii tey di wax grand Madiagne ñu ngi koy remercier di ko nuyu moom laa war a jox Cheikh Ba war ko jox Ibou Diagne sama mag bu góor ak tous les grands yi dëkk ci biir Jekko mais du tax nag mu nekk une exception mairie Médina ay doomu Médina ñoo jóg fal Bamba Fall pour mu nekk maireu Médina boo respecté sa bopp mooy da nga respecté doomu Médina yi ñi ko fal donte xëy na xamoo leen mais jàppal ni dafa voté gagné ñu fal ko respect bi nga war a jox sa bopp moom nga war a jox yeneen doomu Médina yooyu ko fal ba tax na nga sàmmale leen li ñu tànn ba ñu yeggaat ci tànn yeggaguñu ci tànn man en fait li may déranger mooy waa ji sama grand frère la dafa bëgg lii il faut que man ma def le tout pour éliminer que leen non du ñu dof ñu ngi xool xam nañ ni il est généreux nit ku mën a dimbali waate la tout et tout c'est vrai mais il n'est pas le maire kañ la des ne dafa bëgg jël maire bi est-ce que du tey du président bee ko ne demal wuti maire bi est-ce que moom moo jógoon ak volonté boppam et malheureusement
je vais à la mairie parce que on m'y convie man awma jotu dox fenn di wër ñoom seen mouvement boobu ñuy wax xëy na samay wax neexu leen wala xëy na sama jëmm ji man doon neexu leen ils m'ont jamais convié à leur truc. est-ce que tu da ngay déranger sa wax yi dafa xaw a acerbe c'est loolu la da nga véridique loolu la. mais est-ce que du tempérament militaire bi la aussi. mooy dëgg bi. waaw xam nga drapeau yi da ngay dem ba ay 18 ans nga fay soog a dem mais kon am nga base fii laa juddoo fii laa yaroo sama papa mooy président Jamia bi et yàlla mi ñu tiim xam na ni ku ma naw la parce que mag mu yaru la c'est à l'unanimité ñëpp a ko wax nit ku yaru la ay nit yu yaru ñoo ma yar mais nag xam nga Sénégal bugguñu nitu dëgg ñoom li ma leen di déranger nañu comprendre que ni du man neexuma xëy na yàlla moo koy dogal bu yàlla dogalee dara nag da nga koy bàyyi parce que créé ma ay wax li may wax yëpp dafa naturel ci man. waaw dañ ne ku jàngaani sa dëkk moo tëggul xam nga nit moom mënoo bañ sa cosaan da nga juddoo ci koñu pénc moo xam ni li ma ci kontaan loo mooy boo demee cat ba cat ñu mag ñi kóllëre gi amoon seen diggante relation yu rafet yi amoon seen diggante yàgg na sax am sax après ñooñu mais nii tout récemment di affaire politique yi dikkee même bu ñuy voiler la face sax di ko jéem a nëbb les relations dañoo détérioré wu. te politique moo ko waral. waaw te ay grand la yoo xam ni ñi dëkk ci koñ bi fii surtout man du ma dem jox koñu jàmbur suñu koñ laay wax ñooy suñu tiitar ñun ñoom la ñuy tiitaroo dañ leen a naw trop fonk leen mais dañoo dem ba gis ni depuis l'avènement du CATB je les cite damaa gis ni dafa détériorer les relations humaines yi am ci koñ bi. parce que effectivement boo duggee Jekko dafa am fissure. bu mag a mag mu am ñaari camp jarul ça se voit gis nañu même maire bi bu mu fi duggee di wax ne. naan fii sama base. naan Jekko. Jekkoom la. malgré que CATB fii lañ cosaanoo. mu nekk benn pic politique. ñu gis na sax pic bi bu mu leen jamee gars yi fayu nañu. bi pic boobu rombee ñoom sax def nañu benn ndogu ma gis la ci biir ndogu bi ça m'a même intrigué ma ne waaw gars yi ñu koy jiñ ne xaritu Bamba la mais maa ngi koy fekk ci CATB doo mën a expliquer loolu. moom laa lay wax naa ko keroog dama ni jëmmi Bamba ak jëmmi Cheikh Ba maa leen ëpp valeur fuuf ci Médina fuuf voilà seenu ñu ma sax ci Médina ñoom ñoo nekk fii di wax ay wax yëpp affaire bi bu ñu mënoon indi ay manomètres yu sonde xolu nit ñi ci bëgg gi ñu bëgg fi ñu dëkk seenu ñu ma loolu wóor na ma man mais malheureusement quartier yu mel ni suñu quartier yi li fi xew yëpp mënuñu ko wax ni ñuy dundee dafa xaw a doy waar mais ba léegi sax ma nangul leen ko parce que àdduna mooy dox ñaari nit ñooñu muy Cheikh Ba di Bamba Fall Seydou Gueye am na fi ay nit ñooñu ñëpp am nañ fi ay nit mais li may leen di ñaan man mooy ñu fexe ba ñu nekk ci cohésion ñu nekk ci jàmm parce que tànn rek a fi nekk rek te tànn matul benn journée élection yàggul Cheikh Ba bu dee nit ku baax la waa Médina xam nañ ko Bamba Fall liñ ko sant ndegam mi ngi koy def waa Médina xam nañ ko kon jaratul ñuy def ay animosité ci quartier boo xam ne ñi ko sos valeur yi ñu ko sosee woon bu ñu leen yeewoon tey jii ne leen ay diw ak diw ak diw ñi ngi fii di xaste et puis damay dégg ñoo xam ni ils se permettent di toog di xaste Médina kenn waru xas kenn parce que cosaan la boo xasee rek yaa ngi xas sa cosaanu bopp te yëguloo ko xaste bi nañ ko bàyyi ak saagante bi wax bi ñaaw ji parce que amul sens muy Bamba Fall di Cheikh Ba boo jiitee ay nit ñuy xaste nga koy dégg wala nga koy yëg te tontu woo ci mooy ni ñuy xaste neex na la kon génn nga sa valeur te yooyu pour bañ dugg ci détail yooyu ñu may tënk man dama taxawee ne di wax waxi Médina rek moo ma ñor leneen intéressé wu ma. kon loolu da ngay dëggal ne yow bokkoo ci benn camp. yow camp Médina nga bokk. bon am ngeen benn mouvement ñu wax ci un peu muy doomu Médina. Dekkil Ngor lu waral déjà ce mouvement là. waaw dañoo jàpp ni Ngor ci la ñu bëri ne wala boog ñëpp ci la nekk. Ngor gi da nga gis mu bëri. mais lii ngay gis nii ci dëkk bi nii occupation anarchique beeg yi yëpp mais Ngoree di la ay magum jëmm sanc gox jox la ko tey maam di fi dund say papa di fi dund nga dem ba nekk jeune war fee dund nga jël liñ la joxoon pour mu rafet nga yàqati ko ba mu yàqu nii mais loolu du Ngor. la faute à qui. doomu Médina yi la
doomu Médina yi laa koy ji léegi nag autorités yi nga xam ne ñoo am des voies autorisées ñoo am possibilité dem ci dans les hauts niveaux ñoo war a jóg ñu waxtaanee ko bu ñu tegoon les querelles politiques là ay affaire par parlo ñun suñu gox gi dafa yomb defar ndax ñun tubaab bi dimbali nañu tracé na koñ yi ay angle lépp jub donc li si dese mooy nit ñi àndandoo defar ko. gis nga kon li nga xam ne moo war nekk chance Médina moo nekk malchance am mooy ces autorités ces hommes politiques mooy seen ay doom yi nga xam ne am nañu ay ndomba tànk mooy seen ay doom yi nga xam ne am nañu jàng mooy seen doom yi nga xam ne am nañu ay valeur ñoo nekk loolu ngeen bëgg wax ci wax ci. mais moom laa leen wax ba ci démb rek dama ni leen promotion bi ngeen di defal seen bopp bàyyi leen ko te ngeen def promotion Médina yéen seen i personne intéressé wu leen ñu Médina moo ñu ñor léegi nag bu Médina jekkee ki fexe ba mu jekk mais kooku kañ waa Médina tànnal nañ la seen bopp yow sax yaa tànnal sa bopp Médina. seen mouvement bi yaakaar ngeen ne élection yi ñu jëm soreetul est-ce que da ngeen yaakaar da ngeen ciy soobu parce que gis naa ngeen di wax problème d'environnement mu nekk problème boo xam ne c'est un réel problème médinois le cadre de vie laisse à désirer dans suñu quartier pollution sonore bëri na fi mbalit bëri na fi trottoir amatu fi et cetera et cetera yaakaaru ne est-ce que ngeen créer seen chose pour après yéen tamit ngeen war a ñëw pour apporter quelque chose solution wala ngeen bàyyi affaire bi ci pollution yi rek ngeen nekk di wax. man ma xalaat bi ma ci am man personnellement man ak sumay rakk ak am nay grand yi ci ne ñoom man li ñu xalaat ni mooy fexe ba teg benn plateforme boo xam ne balaa nit di ci falooti en fait Médina li ñu may maire yeeg yooyu sax war na fexe léegi ba balaa kenn di fi falooti ñu teg la nga toog nga wax ni mais Médina 11 ASC la am donc quartier genre 11 la mais war nañu organiser ba nga xam ni balaa kenn di fi falooti mais nga toog waxanteeg yow wax ñu lu ñu mën a def les projets fexe conseils municipaux yii ñuy fal ñu doon ay jeunes wala ñu nekk ñoo xam ne ils sont impliqués Médina ñor na leen su ko defee nag ñu mën a dem defari Médina parce que cadre de vie bi li tax mu amal ma solo man mooy que ni Médina dafa am ay jeunes mais dafa am ay mag ñi mënatuñoo dox seen soxla parce que amatuñu fu ñu jaar nit ñi sax mënatuñu fréquenter nii ko waxee dëgg fondation Elisabeth bi nga xam ne santé la mais boo koñu fondation bi ak li ko wër noonu mais da ngay yéemu ci hôpital ñu def ay atelier mécanique ay soudeur mais où est le maire dans tout ça. mais moom laa wax nii dama ne xam nga ay këru jàmbur la en fait problème mu Médina loolu la mooy ay kër bon ci sama niveau. mais est-ce que loolu incombé wul à la mairie. dama ko mus a interpeller ci loolu ne ko même bu dee yeneen koñ yi mënoo ko régler mais fondation bi ni fi nekk mu ne ma délégué de quartier bi na bind ma dem ci préfet am na nu ma ko expliquer mais bi ñu demee ba mu xool dañu gis ni waa ji dafa loué kër di fa def son métier di ko fa développé mais kon tey jii nii leneen li ñu war a régler mooy bu wàcc jotee mais dafa war a ranger ay bagages am ci fi mu loué mais bu jëlee koñ bi occupé ko anarchiquement mooy que ni non seulement maire bi concerné na ko population bi aussi concerné na ko. Où sont les riverains. moom laay wax ñu ngi fi. est-ce que du problème bi aussi ñun dañu mën a seetaan trop. wóor na la fi nga daaj mbaar bi yaa ngi fay jéem a liggéey mais ñi ngay lor moo ëpp li ngay gagné mais xam nga loolu amul Médina yi la ñoom ñoo dëkk ci Médina ubbi ay garage Médina bi bien que am na ñeneen ñoo xam ne dëkkuñu fi sax ubbi fi garage mais bu doomu Médina yi arrêté woon xëy na ñooñu du ñu am fit jëlal benn exemple da ngay gis ku yor kaasu café di dox ci Médina naan ko pare am na fitu sànni ko mais jaaral bundu fan résidence dagam sañ ngaa naan sa kaasu café pare di ko sànni ci mbedd mi. donc le problème ce sont les Médinois. bien sûr. il est temps de trouver solution par rapport à waa Médina ñu daje ku nekk bëri nga lu la naqari mais nañu teg see këréel laa fële ñu xam ne Médina rek mooy suñu soxla ñu gisante waxtaan ci benn collectif ànd jéem a jubbanti Médina. parce que li nga wax nii daf may mel ni da nga déglu Seydou Gueye dama ko déglu fan yi passé mu ne ki bëgg falu Médina nañ ko laaj lan lay defal Médinois yi c'est la question que vous posez-vous. bokk na ci yi ñu koy wax mais ak yi ñu koy imposer dina am yoo xam ne moom mooy li mu bëgg mais am na yoo xam ne ñoo koy imposer léegi nag li ñu koy imposer day dépendre ci li mu ñu wax ba pare ak li ñu ko war a tontu. mais pourquoi pas nga sol une mbubbu maire parce que je vois un bon maire. xëy na xam nga li ci kanam xamuma ko wax dëgg yàlla. mais bokkul seen bëbët. ndax wax mu génn sax suñu borom la soob. honnêtement mais Médina gi ni ma ko gisee jarul technique bi bëri Médina amatul suuf fu ñuy tabax amatu fi dimbali population bee fi am recadrer dëkk bi
organiser ko. donc on peut s'attendre à ce que maire yi élection yi waaj a ñëw ngeen bokk ci liste wala ngeen def seen liste. non pas élection yi di ñëw. élection yi di ñëw moom wax dëgg yàlla li ñuy soxla rek mooy dafa tombé rek année électorale médias yeeg yëpp di tas ci biir goxaat yi ñu ciy profité pour wax ne ñii nga xam ni ñoom xëy na jege nañ système bi wala am nañ kàddu ñu fexe boole ci seen i mbébét cadre de vie wu Médina buñ ko réglé ba pare gis naa ni am na fu ñuy gas ñu ngi mel ni ñuy defar assainissement bi dégg naa bërki dem parce que dama leen di suivre dégg naa bërki démb le conseil municipal bi dëkk rue 35 bi wax naan APR la maa fi njëkk sas xam nga Pape Jean voilà Pape Jean di ko wax donc comme ñu ngi nee na ñu ngi defar assainissement bi ñu ngi koy ñaan aussi bu dee am na fu kàddoo mën a yegg fu suñu kàddu mënul yegg ñu jublu ci cadre de vie yi ñu waxtaanee ko xëy na garage yi mënuñu leen éliminer parce que ñenn ñu bëri Médina lañ dëkk mais comme dañoo jël ay kër def ko garage mais bu wàcc jotee ñu ranger oto yi ñu amul rendez-vous wala amul place bu ñu leen gaare ñu woo leen ñu ñëw yóbbu seen i oto parce que mënuñu gaare seen oto Médina di ñu polluer tëdd seen gox yi fële di nelaw ba doyal loolu rek ay problème ñun amuñu jotewuñoo kenn dara li ñuy wax rek mooy le bien-être de la Médina rek ci lañ bëgg a jublu incha allah. mu nekk mission bu noble mais ô combien difficile. émission bi neex na trop mais dafa am temps lan mooy sa dernier mot. di leen gërëm di leen sant di gërëm waa Médina di gërëm suma rakk yi ma àndal nga xam ni xëy na ñu bëri xamuñu leen ci Médina mais ñi ñu dëkkal xam nañ ni ñoom ñii topp ñu kenn waruñu fenn di ñaanaatu ay boy yu am jom lañ moo tax sax ñu mën a ànd liggéey ñàkk jëriñoo la ñu xam dimbali seen i waajur may ñaan jeunesse Médina bi ñu bàyyi ay affaire wéeru am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur di leen gërëm nag yéen ñi te li ma waxoon maa ngi ciy réfléchir parce que il faut ñu ut benn caisse de solidarité wala ngeen jox ma boobu ma res ko parce que nag moyen mooy liggéey. mais pourquoi pas. waaw moyen mooy liggéey te gars yi war nañu incha allah fexe nag teg seen loxo ci affaire bi ndax seen kër la ñu toog information yi di leen fa fekk yu leer te wóor ak tout ce temps que perdre fi ngeen di jóge di daw bu dégg bëccëg fi mu ne nii man mën naa bañ a sax seetaan télé saa mu nekkee sama téléphone maa ngi leen di suivre lu fi waay wax xam naa ko déglu naa ko te loolu grâce à yéen te loolu dafa ma interpellé ci benn waxana man baal ma ci temps bi. dama gis wax ji Pape Jean di wax waxi APR ci biir Médina ak yooyu d'accord nañ ak moom mais moom ñu ngi koy ñaan parce que wax na ko élection xaw ma la ñu technicien mooy APR la bokk nangu nañ ko mais bu mu sacrifier jeunesse Médina parce que toute la jeunesse sénégalaise bu wax ci troisième mandat moom mu bugg jël la jeunesse de la Médina en fonction de ses paroles bu ko jox le président sur un plateau d'argent alors que la population sénégalaise nee nañ leeral troisième mandat bi yónni wuñ ko bu mu tooñ yónni wuñ ko bu mu wax loolu ñu wax que ñu xam ni doomi Médina la suñu mouvement bi tudd dekkil ngor ngor nag dafa ëmb lu bari ñëpp ñoo xam ni sentir nañ ko bopp ci yu mel noonu mun nañ ñëw ñu waxtaanee ko ñu gisee bu ñu wooloo aussi ñu dem seeti leen ñu waxtaanee ko donc entre autres ñu ngi gërëm Sénégal yëpp di gërëm diaspora bi di nuyu ñëpp di remercier ñëpp alhamdulilahi rabbil alamin merci monsieur le président. mbokk yi gis ngeen suñu émission bi suivre ngeen ko gis ngeen nu mu passionnant nu mu neexee xalaat yu bëri génn fi xam-xam génn fi mu nekk loo xam ne xëy na buñ ko doxalee Médina dina am benn xar-xar bu bees te niñ koy waxee ñi boo dégloo président di nga xam ne moom problème am Médina kese la te comme ni nga xam ku ko sondee xam ne Médina mooy battre ci biir xolam tànn nag yombul mais ku nekk am nga droit tànn ku la neex te loolu mooy démocratie xeex du démocratie xuloo du démocratie ñi ngi départagé ru ci biir urne yi te au soir du 23 kii falu day falu te kii falu yàlla xam na ko ba pare ñun waa Médina li ñu boole moo ëpp li ñu tàggalu soo nee ci benn famille di nga fekk ñi far fii fekk ñi far fenn c'est ça la démocratie il faut que ñu nangul ku nekk fu mu far et c'est cette diversité là
loolu moo am solo loolu sax mooy pratiquement force Sénégal su ma nee force Sénégal dama bëgg wax force Médina les jeunes vous n'avez pas droit à vous battre de vous battre saaga jaru ko xulo jaru ko xeex jaru ku nekk am nga droit ki la far ki nga faral c'est normal vote jotee nga dem voter tranquillement ñibbi ki war a falu tout ce qu'on demande le meilleur maire pour la Médina moom le président wax donc tànn bu jotee ñu tànn le meilleur pour le meilleur devenir de la Médina ñu leen jox rendez-vous prochainement ak beneen invité di leen jox di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu à la prochaine.